أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi man Mouhamed Moustapha Tine maa ñëwaat ba tey di jàkkaarloo yéen démb def nañu benn vidéo ci wàllu tëj jumaa yeeg wàllu tëj jàkka yi wax dëgg yàlla décision la boo xamante ni ñun bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ànd nañu ci décision boobu tey tamit ñi ko jël vraiment ay jullit lañu comme ñun ay sénégalais lañu comme ñun waaye xëy na buñ ko jëlee dañ ko jël pour rek feebar bi nga xamante ni moom moo am ci dëkk bi ci àdduna bi yépp te muy coronavirus dañ ko jël rek pour jéem ko xeex lu ñu mun ci wàllu dajaloo wàllu mbooloo waaye ba tey ma gis ne am na noo xam ne buñ ko defee woon moo gën surtout ginnaaw bi nga xamante ni tamit wax dëgg yàlla seetaan naa vidéo yu bari ak déclaration bi nga xamante ni suñu sëriñ Cheikh Abdou Aziz Mouhamadul Hadi Touré def na ko ca Fass Touré muy waxtaan bu am solo boo xamante ni jàngaat nañ ci lu baree bari que ni tëj jàkka moom tëj ko carrément ni moom wax dëgg yàlla daw yaram la ginnaaw bi sama xarit sama soppee Oustaz Makhtar Sarr gis naa ko macha allah mu def ci contribution bu am solo ma seetaan tamit waa Indonésie ñu julli àjjuma dem defin boo xamante ni vraiment bu ànd ak jamono bi ñu nekk la bu ànd ak situation actuelle la nga xamante ni c'est très critique ma gis ne ñoom bi ñuy julli juma dañaa def sàppe yi ñu yaatu fa tabarakallah kenn ku nekk soree sa morom distance de sécurité bi ñu wax moom mooy 1 mètre ba 1 mètre et quelque ba pare kenn ku nekk sol sa masque donc pour man loolu moom moo tane woon ñu tëj jumaa yi parce que tëj jumaa tamit képp koo xam ne tamit ragal nga moom am nga sa droit nga bañ a dem sa diine may na la nga bañ a dem waaye képp koo xamante ne am nga xemmeem dem waroon nañu autoriser nit yi mën a dem ci jumaa ba julli ci norme yi ma wax nga xamante ne moom mooy norme yi nga xamante ne dëkk yu bari doxal nañ ko beneen bi mooy jàkk yi nga xam ne dañ ko tëj ràpp tey jii jullit yi bu ñu jaaxlee yaakaar naa seen xel du dem fenn furul jàkk fa la ñuy dem julli ñaan yàlla tàllal seen loxo ñaan yàlla mu génnee nit yi génne àdduna bi vraiment ci situation bi nga xamante ni moom lañ nekkee te mooy tasaaro bi nga xamante ni coronavirus mu ngi koy tasaare di def ay catastrophe yu bari ci àdduna bi ci ay dëkk yu ci mel ni fi ñu toll ni Italie ak Espagne ak France ba Belgique wax dëgg yàlla mu ngi fay yaatu lool di fa def ay cas mortel yu bari waaw ba tax na man ci sama xalaatu bopp yaakaar naa ma bokk ci ak ñu bari xalaat lu jëm ci tëj bi nga xam ne moom lañ tëj jàkka yi man su ma sañoon dañ koy ubbi utal ko yeneen normes yi nga xam ne c'est pas la première fois mës na fi am situation yu mel ni mës na am ci jamonoy saxaaba yi noddkat bi ñëw nodd ne da ngeen julli ci seen kër sallu fi buyutikum avant que muy hayya ala salaati hayya ala al falah mu ne sallu fi buyutikum mooy julli leen seen kër yi waaw ndax bañ dajaloo bi wàllante bi ci ku ko xam ak ku xamul kon man ci sama xalaatu bopp pour man li gënoon a rafet mooy ñu bàyyi jàkka yi noonu waaye ñu wax ne jàkka bu ne autorisé wuñu kenn mu fay dem ndax dajaloo bi lu dul imaam ak maamum wala ki topp ci imaam ak muazzin bi muy noddkat bi nga xam ne maanaam du ëpp ñetti nit ci jàkka ba wala maximum juróomi nit nga xamante ni wax dëgg yàlla dajaloo bi ñuy bañ du am ndax dajaloo bi moom ñu ngi koy bañ ci jàkka yi mais mu ngi am ci feneen ndax bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax marché yi ñu ngi dajaloo tey nit yi soxla bi ñu am ci marché bi dem jëndi dem pour seen dund noonu lañu amee soxla ci jàkka bi pour dem dundal seen ruux dem dundal seen diggante ak seen boroom kon dajaloo bi ñuy bañ ñu ngi koy am ci terrain yi ñu ngi ko am ci place sport yi ci salle yi ñu ngi koy am ci marché yi ak tamit ci muwaasalaataam yi nga xam mooy autobus yi dem dikk yeeg yooyu wax dëgg yàlla nit yaa ngi ciy dajaloo te bu fekkoon ne dajaloo dëgg-dëgg bi la ñuy bañ à 100% waroon na ñëw respecter la moindre des choses normes yi nga xamante ni moom la médecin yi wax ci naka la ñuy fegoo ci virus corona bi norme hygiène yi ak norme distance sécurité bi
au moins la moindre des choses bus yi nit yi di ci man bañ a tàncaloo wala muy am distance 1 mètre kenn ku nekk ak moroomam te ku ciy dugg nga sol sa masque. kon man pour man lii buñ ko utiliser woon ci jàkka yi moo gën a rafet julli jumaa yi tamit kazalika ñu def ko noonu def sàppe yi mu yaatu distance de sécurité bi yaatu am 1 mètre et quelque chaque personne bu ko defee nombre maximum bi mën a ñëw rek ñëw ñi nga xamante ne am na ñu bare ba xam duñ ñëw ndax seen xel dalul te diina may na leen ñu toog seen kër ñooñu ñu bañ a ñëw. waaw ndax tamit wax dëgg yàlla yàlla suñ borom moom tegul doomu aadama lu mu munul te nit li mu munul bokk na ci li nga xamante ni dalul xelam ci wàllu sécurité wala wàllu santé. L'islam dafa moderne dafa vraiment dafa civilisé. waaw lu baree bari lu jullit yi di waxtaane la ak borom xam-xam yi ba trouver ay solution parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax dafa leer ad diinu yusr wa laysa usr. ayat yu bari ci alquran wax na ko ahadis yu bari borom xam-xam yu baree bari tafsir ko yaatal ko. wax dëgg yàlla déclaration bi nga xamante ni déglu nañ ko démb ci Cheikh Abdou Aziz Touré suñu sëriñ yàlla na fi yàgg te wér yàlla suñu borom barkeel ko barkeel njabootam yépp jàngaat nañ ci lu gën a bari lu baree bari. waaw ndax wax dëgg yàlla tëj jàkka yi moom noonu ràpp vraiment daw na yaram ci dëkku diine dëkk l'islam boo xam ne kenn du fa yëkkati nodd loolu maazallah yàlla nañ yàlla musal ci yeewoo foofu. kon man wax dëgg yàlla lii moo doon sama xalaat ci wàllu tëj jàkka yi ni ñu ko tëjee bu ma sañoon daal wax dëgg yàlla man ci sama xalaat lii moo ni ñu defee ko nii moo gënoon rafet niñ ko defee nii. waaw am na ñoo xamante ni parce que ñu bari dañ naan waaw xeex diine nangam man sax jàpp ma xeex diine parce que ñi ko def ay jullit lañu comme ñun tey tamit yaakaar naa situation spéciale moo tax ñu def ko kon lépp pour man luy sotteekuwaat ci maslaha sénégalais yi la ak maslaha doomu aadama yi dund ci biir Sénégal ak ci àdduna bi yépp la. yàlla nañu yàlla sàmm musal ñu ci feebaru corona bi yàlla na ko yàlla génne Sénégal nu mu gën a gaawee mbooleem ñi nga xamante ni tamit dal na leen yàlla na leen suñu borom subhanahu wa taala saafara ci barki Seydina Muhammad ak mbooleem mag ñu baax ñi fi tëdd. salaamaaleykum wa rahmatullah.